man mangi tuddu Ousmane Dia mangi jangale ci département arab ci université bu Cheikh Anta Diop fak lettre ci année bi wala année bi passé ci la retraite nak légui yag na jangale ci département bobu ay at jangal nako fi gën ci new ñaar fukki at ak juroom ñaar jangale nako fa étudiant yi fi jangé ñom seen bop apprécier nañ lama fa doon jangé jangalé jangalé kar yi itam ñom itam apprécier nañ ko positivement ma ngi fa daan jangale nak littérature arab surtout suñ waxé littérature ay grammaire duggu na ci la métrique arab ma ko faran jangale elmul arut don na ko fa jangale difa jangale itam rhétorique littérature bu ancienne bob dana ko jangale ak bu moderne bi yeb dana ko fa jangale légui nak retraite na ma nga dem saloum sisi bo ma ngi ci bind man ma ngi bama baye ko Senegal dem ci monde arab difa jangé ma nga ñëk jaar algérie algérie fofu la amé bac ma nga fa dem 1974 fala am juromi at fala defé befem fala amé bac bama amé bac jamono bobu nak la toxalu dem maroc senghor ci bopam mo ñu fa toxalon ñun étudiant yi nga xañ yoon jangé fofu non algérie ndex problème sahara bi xamone man bama démé mu daj yel mo am bac bama démé maroc man ma ñaan ñu may man ma dem jangé ci Fas ville de Fès Fès bo fa démé difa jang amna fa fukki at ci université bobu fi la amé suma licence fi la amé maîtrise fi la amé suma DEA fi la amé suma doctorat bima xamé nak amna DEA ba wara bind ci suma thèse dama néwon ci ñaari yef la doon xalaat bo ndax damay bind man ci maîtrise arab ci parce que lolou domaine la bo xane bamay nek xere ba ni ma aksi ni suma domaine la bo xane xamé nañ mako wala damay bind ci la tijaniya dans la littérature sénégalaise arab manam malame manam indication yi ak yi nga xamné bo jangé littérature sénégalaise buñ bind ci arab soko jangé nan nga ci gisé rôle ba nga xamné mom la ci yoonu tidiane jouer ak lan lañ wax ci tidianiya lolou moy mandarga yi nga xamné bo jangé littérature sénégalaise bo su boba nan nga ci gisé yoonu tidiane bama ko défé nak muy lo xamné itam lu xawa am solo lay nek ndax dañé takalé digënté ñaar réew yi digënté Sénégal ak Maroc ndax dañuy wax né ñun suñu culture du ci gëna bari yépp ci arab ñu ko jilé ci maroc mu ñu yaaré ci maroc té yoonu tidiane tam ku nekk xamna né amna dool trop ci littérature sénégalaise bobu ndax ñu bari ci sénégalais bu ñuy dem di ziaré ci fès wala bu ñéké fi bu ñuy bind ci ay poésie bu ñuy tag da ngay dégg ñuy tag Cheikh Na Amad Tidiane Sirif da ngay suñ démé nak lélé ci ben auteur da nañ ko fekk mom da ngay bind ci du doon li ci tidiane rek lay bind luy wax ci wal tidiane da ngay bind ci affaire yi tag yonent bi da ngay wax ci affaire mboko da ngay wax ci yeneen domaine waye domaine bama ci gëna hitel man fam na moy li nga xamné yu haji ci yonu tidiane suñ démé par exemple buñ démé ci Alhaji Malick Sy Alhaji Malick Sy bind na ci tag yonent bi tag bind na ci tag Cheikh Ahmad Tidiane Serif waxna lu bari ci yoonu tidiane yeen yoy way suma demé limay gëna hitel moy ma jël ya nga xane mom la bind ci yoonu tidiane lool yépp ma hitel na ko man jang ko lool yépp pour bëgg am wan nit ñi né wan leen né tariqa dé lu baax la manam man na defar nit man na ci jëriñu té hitam doonu ne ñooñu dañoo ne nek rek di way ni di zikra yeen yoy waye ñoom itam ay homme de lettre lañ
ñu bind lañ ñu yittiho xam xam la yoy yep pour ñu woné ko ci ak influence bi nga xamné Maroc amna ko fi ci culture bi nga xamné mo nekk fi ci Sénégal lolu bokk na ci li nga xamné moma gëna motiver mo bind ci pour té hitam nak émuñ ci lolu hitam so dégé lolu da ngay foné ci tidiane rek ci lay am ki bu yaatu la ki man wax né moy ki ñëk bind sax ci ab livre ci arab def ko ci nonu man nañ ko wax né moy docteur Amir Samb mom gañu na bu yag 86 ak yoyu ci la no waccé liggé mom bind na ci ben livre bo xané mona al adabu sénégalais al arabi la littérature sénégalaise d'expression arab mom mo ci ñëk bind waye mom bosam dafa yaatu ñepp la jël mom ci bopam nak dafa daf ñu doon exhorter diñuy wax ne diñuy joxe ay conseils ne képp kuy ñëwati bind dañu bëgg ngeen spécialisé wu del ben domaine ngeen bind ci ki amna littérature bo xam ñu ko bind légui ci yoonu mouride amna buñ bind ci yoonu tidiane amna buñ bind ci khadir yoy yep ku ci nekk ngay jël ben auteur sax ni mëna ci bind ci abts wala nga bind ci ab livre lolu mo man nak ma spécialisé wu ci côté bi ni muy livre bind ci yoonu tidiane so jangé téré bi doonu ne nga ci xam nan lañuy wirdé ak niñuy wosifa ak yeen yoy doonu lolu moma concerner rek deug manam jani bi histoire bi ak wali littérature bi han bi ci nek lolu ci lima gënono hité la té hitam non la tour wi wayé étude la bo xané lambono lu béré ndax xamnal na ci lan moy littérature sénégalaise d'expression arabe suñ ko waxé lan lañ ci djublu jangalé na ci lan moy particularité littérature bi bu moy manam bu Sénégal bi yoy yeb def nako ak thème yi nga xamné mom la littérature sénégalaise di aborder yoy yeb def nako ci manam def na ci ben étude bo xamné dal bu maté la général ñëk bamay dem di waxat ci li waaw té itam amul ci lo rek xam ci bima amna yenen yi nga xamné kum démé ni ko yoonu mouride neeku ci waye légui kenn mënta dem di wax ci yoonu tidiane té do laalale itam di def ci li Cheikh Ahmad Bamba bind il faut nga def ay comparaison ak fosu yu mel nonu yoy yep def nako bind na ci itam amna chapitre bo xamné ma ngi ko jégalé Cheikh Ahmad Bamba xamna ci itam donte ko nak yele nak ci la gëna spécialisé wu buma démé tay nak ci plan bi nga xamné mom la ko étude bi nan la ko défé ma ngi ko défé né dama ñëk def étude bo xamné dafa nek général waye après ma cédélé littérature sénégal ci ay ké ñi nga xamné ñom ñoy encourager te bëgg wali soufisme ak diko défendre ñoña tuduna len moy ab école amna benen école bi nga xamné mom day contour ba nga xamné mom day contour wali ki ñoy itam dama ci indi luma ci yitté wu rek man wali littérature ba ak ko suñu way doono né fenkalé ñaari ka lolu mu djubluma ci yoyu djubluma ci sam pour contour waaw yalla nak daf ñu bindé no xamné itam ñun lepp luñu mëni def itam bi may jangale université itam critique mom ñaaré dañ koy def xam nga nak bind ci littérature sénégalaise ci surtout sax bi nga xamné marabu ñoko bind nga di ci wax lolu jëfé la lu jëfé la xam nga ma ab sëriñ mom ñaar lu mu wax rek dañu wax waaw waye dem di ci wax né sëriñ bi kat ni la wara ki ak yoy yep SN dañ def ko dal ci méthodologie def lepp luñ ci wax itam dañu tek ko ci yoon lepp luñ ci wax itam ñi tek ko ci respecter ak li nga xamné mom la xam xam sakku yoy yep dal def nañ ko ci